autorité bi nga xam ni kenn natable wu ko. Le Premier ministre, le président Ousmane Sonko di dérouler un programme bi nga xam ni jéego yi ku ne yaa ngi koy gis mais nag lépp loo gis askan wi bul leen laajee lu nit tàmbali ñoom ñoo ko war a mottali kon mottali bi kañ la mottali bi kañ la mottali bi kañ la mottali bi kañ la xam ngeen li leen war xam ngeen li leen war ñaata député madame Aïda Mbodj 150 la laaj vraiment di leen gërëm di leen sant di wax ñu mobiliser wu pour une victoire éclatante. Victoire du 17 novembre bu ko defee ñu jël majorité bi nga xam ni kenn du ko natable teg ci loxo le président Ousmane Sonko. Je vous remercie. Merci beaucoup. Merci beaucoup Déthié Fall. dañuy jox kàddu gi sama tata Aïda Mbodj moom mi nga xam ne on a partagé des moments de grenades lacrymogènes à Ziguinchor. Merci beaucoup tata d'être encore là, mais aussi merci de ta constance. Assalamu alaikum waa Thiès. jërëjëf waa Thiès man de kontaan naa ñu commencé Thiès parce que fii terre de refus la fii mooy le Sénégal en miniature fii la gor yu baax yi nekk di bañ fii la gor ñu xam dëgg nekk fii la ñuy décider te Thiès décidé na tey waaye nag Ousmane Sonko jàppate nga gaañi ci sew-sew de xalaatuñu woon débat scientifique parce que ñoom amuñu argument te ku amul argument en politique da ngay dangereux ñoom xuloo lañ doon xaar xaste lañ doon xaar dajale seeni xeer di sànni defoo ni ñun xeer bu nekk dañ koy war a delloo nga bañ nga ni leen doo ko def ñëw leen ci débat réew mi ñëw leen ci luy suqali réew mi ñëw leen ci luy éradiquer la pauvreté ñëw leen ci luy jàngal xale yi ñëw leen liy def alimentation en eau suffisante ñëw leen luy joxe électricité ñëw leen luy defar financement nga ni leen nañ wàcce financement yi à la base ñëpp jot ci bu mu am un financement clanique yow loolu nga diggee loolu ngay def nga boole ci nag xam fi ngay teg sa tànk man de xaw ma gaañu nu ñuy def ndax amuñu argument saaga lañ yaakaaroon te ren saaga abul majorité le 17 mooy suñu focus le 17 le 17. Merci beaucoup tata xam ngeen Pastef si vous regardez la liste de Pastef c'est une liste qui respecte l'équité sociale qui respecte l'égalité des chances ki nga xamante ne tey moo fi représenté le candidat des non-voyants di Cheikh moom day ñëw jël kàddu dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax. On vous l'a annoncé, cette Assemblée nationale sera une assemblée de rupture. Elle sera une assemblée qui portera les aspirations des citoyens. Merci beaucoup, Cheikh. Merci d'être là. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa Thiès. Assalamu alaikum wa jeunesse patriotique de Thiès. Assalamu alaikum jigéenu Thiès. Dama ne ci seen biir il y a désormais les patriotes
handicapés de Thiès et du Sénégal. Parce que dañu jàpp ni dans ce pays rien ne doit se faire pour nous sans nous. Président Ousmane Sonko nañu plus jamais dans ce pays rien ne sera fait pour vous sans vous. loolu moo tax mu jël ci liste bi def ci waxuma la benn ñaar ñett mais juróom benn personnes handicapées à travers le monde. loolu doyul parce que am na lu ko jiitu le programme bi nga xam ne moom la ñu proposé woon